bokk na ci njumte it jigéen joo xam ne day jékki-jékki di ñaan baat. Yonent bi islaam nee na jëpp jigéen ju ñaan baat ci lu dul lu ko jar xetuk aljanna araam na ci moom. lu doy war la mbokk yi kuy ñaan baat na fekk muy lu ko jar dangaa loru te mënatu muñ lor ji waaye toog ba mu neex la rek. loolu it li koy waral wax nañ ko njëlbéen gi mooy ni ñu lale ab sëy bu jaarul yoon mooy waral ñaan baat jékki-jékki di am ndax nit ki it nag boo ko wanee lu ne ci yow lu bari lu bokkut ak la ne ci yow ba mu lay gis ngay ngoro di sol mbubb yu rafet di yor oto yu rafet di defaru laq kawar yëpp ñu fas sëy bi mu gis la nga mel neneen bu du am ndimbal mën na ne yow da nga maa wor ne nga ma doon wane bokkut ak ni nga mel kon lànk naa yooyu it mat a bàyyi xel la mbokk yi. ba tey njuumte yi bari na xëy na yëpp xaju fi ñu jàll nag ci nga xam ne ci fase lay doon bu sëy amee yàlla tere fase waaye yàlla ko dogal te léeg-léeg nag mu nekk xàll léeg-léeg ab sëy àgg foo xam ne fase fay sës moo tax lislaam di diina ju tegu ci xel bokkut ak diina yi nga xam ne dañ lay wax ne fase dafa arab boo xasee takk soxna sëñatoo koo fase bu ngeen dëngoo woon ba wanante ginnaaw it sëy bi du tas moom fii nag day àgg foo xam ne buñ mënta yéwénoo nañ leen tàggale kenn ku ni wutiwaat la ko yàlla wërsëgal waaye nag lu jot nga fase bu añ bi naajee sax nga ne ko fase naa la loolu it njuum te law mbokk yi pas-pas la boo xam ne ci turu yàlla nga ko fas boo koy fecc na doon lu wóor lu ko jar am na ñoo xam ne bañ lañ fase seen soxna bu ñu leen ko laajee rus nañ ko wax rus nañoo wax lim def damaa tooñ la ñuy wax rek daf ko dara loolu njuumte la ñu bàyyi ko xel mbokk yi kon lu jot rek nga fase loolu du noonu fase mu bari mi amit te teguwul ci sunna xam ngeen mbokk yi fase lislaam da koo tëral noo xam day dëppoo ak sunna fase daa war dëppoo ak sunna fase day dëppoo ak sunna mooy soxna si nga bëgg a fase gëstu nga ba xam ne daal seenu ànd gënatul dëgg seenu ànd gënatul nga daal di xool ba gis ni daal xam naa ne bàyyi ko mu dem mooy li gën loolu sañ nga ko waaye noo koy defee da ngay ni nga koy defee mooy da ngay toog ba mu nekk ci ak laab goo xam ne jote woo ci ak moom nga fase ko benn yoon loolu mooy fase mu tegu ci sunna ci ak laab nga koy fase laab goo xam ne jote woo ci ak moom nga fase koy benn yoon waaye ànd ak sa soxna fanaan xëy na ko fase naa la fase bidaa la fase ko fekk mu nekk ci jamono yi setut fase bidaa la mu am doom nekk ci nifaas setagut nga fase ko fase bidaa yooyu fase yu araam la yoo xam ne sax bu fekkee nangu na fayle dañ lay sant ne la fayle ko loolu it mat na bàyyi xel mbokk yi moo tax mer kenn wuru ci fase soxna ndax soo meree rek doo bàyyi xel yi ñu wax ni waaye ki nga xam ne soxna seeg dem na ba gis ne moom kat mënatu nekk ak moom waaye naa bàyyi ba mu set moo aaye woon démb wala barki démb du joteeg moom foofa du ko fase day bàyyi ba mu set laata muy joteeg moom mu door koo fase te bu koy fase it na doon mel na fase waaye mer rek ne ko fase naa téeméeri fase loolu it fase bidaa yi nga xam ne war nañ ko moytu baax mbokk yi la bokk na ci njuumte itam fase soxna génne ko sa kër mbokk yi nit bu tasee ci ab sëy néeg bi mu doon sëyee fa la war a des ba iddaam jeex borom bi nee na laa tuxrujuhunna min buyutihin waaye nee na it wala yaxrujna ñaari ndigal jigéen ji bu mu génn bu mu mer ba génn kër gi fase naa la rek mu gàddu bagaasam dem wala génnal sama kër fase naa la ñaar yëpp njuumte la jigéen saa bu tasee ci ab sëy néeg ba mu doon sëyee fa la war a des bu idda ja jeexee te defaratuñ sëy bu mu door a ñibbi ci ay bokkam te bu dee passé marajan yi la góor gee ko war a yor di ko dundal kon ni di ko dundal
lu dul bànneexu ci moom rek ba tey warteef la. loolu it jàpp naa ne mën naa bàyyi xel ci bu ñuy fase. bokk na ci njuumte yi xew foofu itam saa bu tas amee waxante lu ñaaw am, soxna si dootul wax ci borom kër bi lu baax, borom kër bi dootul wax ci suñu lu baax, te borom bi na wala tansawul fadla baynakum. bu tas amee bu leen fàtte la weesu, am nay diggante séqu ngeen jàmm, séq mbaax, séq ngëneel, dee leen fàttaliku loolu te bañ a fàttaliku lu ñaaw. waaye li gën a bari bu sëy tasee rek boo laajee mu ne ko kooku dama ci duggoon waaye xaw ma boo ne soxna si mu ne kooku yàlla musal na ma ci moom. nangu leen ne yàlla ko dogaloon, yàlla ko jeexal, waaye bu kenn xas kenn. tasit bu amee léeg-léeg njuumte am ci doom yi fu ñuy mujj, léeg-léeg soxna si doon am doole lool yanu doom yi yóbbu, góor gu du ci mën dara, njuumte la. léeg-léeg góor gi ëpp doole nangu doom yi téye, njuumte la. ku ci nekk da nga ci am àq. soxna moo war a yor taxawu doom, yaaye ko yor donte tas na, dundal nag ak yar àqi bàyyi la. kon bu doom ji bu sëy bi tasee it nañ jàpp ne yaay ji am na ci àqam, doom ji baay bi am ci àq. kenn ci ñoom wërta ngar daa joo lépp bàyyi ci des. tas wàcc naa ko nangu naa doom ya, loolu njuumte la. am na ci loo xam ne sañoo ko nangu. bu dee gone yaayam a ko war a yor, la ñuy tuddee xadaana, donte dafa tas ci sëyam. xanaa mu dem ba amaat borom kër boo xam ne jàmbur la ci xale bi, boobaa nag sañ nañ ko nangu ci moom, te buñ ko nangoo ci moom it yaayam lañ ko jox moom jigéen ñi. loolu it jàpp naa ne ban na lañ mat a bàyyi xel ci la bokk na ci njuumte it fii boo takkee soxna wutal ko certificat de mariage, bu góor gi ne soxna si wàcc naa la, bu demee tribunal dañ ko doon sëy bi tësul. kay ci lislaam li takk sëy kaddu la, li koy tas kaddu la. boo ko ne fase naa la, sëy ba tas na. doonte këyitu certificat de mariage yi dindigu leen ko ci charia, sëy ba tas na moom. njuumte da ciy am, nit faatu waccoon ko, ñu ne amul certificat de divorce kon day doon. bu doon ne doon na alal ju ko lewut, sëy ba tasoon na. ndax yooyu lislaam lañ ci war a xool bokk yi. kon yooyu it yu mat a bàyyi xel la. sàggane gu ñu sàgg li ñuy wax mutaa, saa boo waccee soxna bëgg nañ nga jox ko ab yóbbal. alal muusi qadru wa alal muqtiri qadru. kenn ku ne sa am fa mu toll, boo bàyyee soxna wutal ko yóbbal bu tolloon, waaye bu ko bàyyi rek mu dem. waaye fii nag ni ñuy tasee tax mer lay doon, xëccoo xuloo, waxante lu ñaaw. ñenn ñi sax boo leen joxee dara mu gedd ko ne bëggatuma. loolu ay njuumte la. ànd bu yàlla dogaloon la, bu ko yàlla dindee nañ ko rafetal, loolu la ñu santaane. bokk na ci njuumte yi am ci tase, sëy buñ tas boo xam ne boroom kër tasu ko, yoon tasu ko, boobu sëy mbokk yi tasu. bàyyi moo jur doomam de, mag ñi dañuy wax ne sëy la ko takk tasu ko, wax ju dëggu la. way jur mooy wali mooy takk ab sëy, waaye nag mënu koo tas mbokk yi. boo meree sab goro wax ko naw ci sa doom, bu lànkee yóbbu ko ci yoon, waaye boo jékki-jékki ne ko tas naa sëy bi, kooku mën a may soxna si jàmbur ko may. ab mamluuk moo ñëwoon ci Yonent bi alayhi salaam, ab sangam da ko takkal soxna, may ko ab jaamam bu jigéen, ñoom ñaar ñëpp moo leen moom. xëy na ko sa waaye damay tas sa jabar ji. jàmbara dem ci Yonent bi alayhi salaam ne ko man de sama sang dama mayoon soxna bëgg koo tas, ndax sañ na ko. mu ne ko déedéet, innama talaaqu liman axada bis saaq. boroom kër moo sañ a fase, loolu la ko waxoon. kon loolu it mbokk yi dañ ko bàyyi xel. léeg-léeg ñu ne sëy ba tas na fekk tasut, ndax fañ ko war a jaar ba mu tas jaaruñ fa. loolu dañ ko bàyyi xel baax a baax. idda bu tas amee idda day am. idda wu bis biñ koy tàmbali am na ñoo xam dañ ci juum. am na ñoo xam ne bu dee idday faatu dañ naa la ajjuma wala xaw ma lan la ñuy sol. idda mi ngi tàmbali waxtu wi waa ji faatu. heure bi bu ku nit faatu woon booy tàmbali idda ji alxames la tàmbali, mooy guddik alxames gi ñu jëm ci lay tàmbali. moo tax sax nit mën naa faatu ñeenti weer ak fukki fan ay soxna door koo yëg, idda ji jeex na, kenn dootu leen ko du lu ñuy fayit nag. buñ ko yëgoon mu des fukki fan yi lay àggale. kon duñu wax ne faatu woon bis sàngam, waaye dañuy nekk ba bis sàngam ñu door a tàmbalee
iddawu déedéet. bi ci des it iddawu mbokk yi lenn la toog sa kër doo fanaan àll. moo tax njuumte la it njuumte la léeg-léeg nit am soxna ci beneen barab faatu ñu ne soxna sa lañ ñëw am fi fan ci dëj bi, loolu njuumte la mbokk yi. jigéen ju iddawu du tukki du fanaan àll, néegam bi mu nekkoon di sëy fa la war a des ba iddaam jeex mu door a génn. kon tukki di dem ci dëj ba dem yépp ay njuumte la, dañ ko bàyyi xel. ñooñu waruñoo tukki. bokk na ci li ñuy xamee iddawu loolu la, mooy kenn du la ngoro, kenn du la maye, doo fanaan àll. loolu la wuute. bari na yeneen njuumte yu ci am nag, mooy rawatina kuy tënji paaka ya mu yor ak waxtooñ ko naan ko bu mu fekk ci balak bab buñ koy takkaloo heure bu nekk ak jigéen ji tënji ak jigéen ji tënjut li leen wuutale mooy ñett yi: dee su ko ngoro, dee su ko maye, du fanaan àll. xanaa yokku ca du taaru, du xeeñoo ay gët, du taal ay cuuraay, waaye yi ci des nag ci biir këram bu ko neexee def bopp neen moo ko njabootam. kenn forcé wu ko ci ne waxtu da nga war a muur sa bopp. loolu ay aada la waaye du diine. naka noonu it jigéen bi ñu fase mu iddawu ñu ne ko da ngay tekki say jaaro. ñaawlu ci tënj lañ ko santaane, waaye santuñ ko, santaane wuñ ko ci idda. dañuy wax sax ne jigéen bu ko borom kër fase mu iddawu dañuy bëgg sax muy toilette ci biir néegam, ndax bu ko borom kër rombee xelam delluwaat ci moom mën koo jëlaat. kooku santuñ ko mu ñaawlu. loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi. di wàññi idda it ci ay weeri tubaab, loolu njuumte la. am na ñoo xam ne weeri tubaab la ñuy sukkandiku buñ ne la ne idda ji ñeenti weer fukki fan la, mu ne la nangam mais la tàmbali di ko wàññi ci weer. loolu ci weeri jullit lañ koy wàññi. mbokk yi lii daal lenn la ci ay njuumte yoo xam ne mi ngi xew ci néegi sëy, kon nañ koy bàyyi xel. maa ngi jéggul di baalu àq nag. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yu bëree bëri yoo xam ne indi na ko. tom bi mu doon waxtaanee mooy njuumte yi nga xam ne am na ci sëy ba noppi ñu di ko def. ni ñu ko waxee woon bind la bu mu doon jàngale, waaye dafa mel ne kenn ku nekk ku teew ci ñun xam na ne jël na ci wàllam lu bëree bëri, ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. nim ñu ko tënkalee nga xam ne ci njëlbeen leeral nañu sëy ci boppam mooy lan, góor ak jigéen ñoo koy def, ci kilifteef it lay tegu, te kilifteef góor a ko moom. kon dafa mel ne sëy bu ñu fas